juróom-ñaari waxtu jot na fii ci Ndam TV di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi di leen wax dal leen ak jàmm ci xibaaru ndam yi ñu koy tàmbalee fii lee di dëkkub Mankuma Lamb bii di Tëngéej askan wi fi yeewoo njàqare ak gis kese la ñu yeewoo maanaam ñu dëkkee fële ca këri kaw Mérina këri suuf ñu ngi xam leen ni nag ndox mi am na leen bu baax a baax ginnaaw bu guddi gi ñu génn taw bu metti moo fi amoon ki lee di Tafa Dieng nag dëkkee fii ci këri kaw mi ngi ñuy xamal ni dëkkub lëm benn moto pompe doo nga fi am loo xamante ni du dëkk du yoon ndaxte dañoo war a sàkku ndimbal bu baax a baax ci ñi leen di njiitub réew mi la ci topp nag nekk ba su tamxarit gi ñi nekk at bu bees ci jullit yi lii leen di tamxarit bi nag dëkk bu sell boobu ca Tiwaawan na ñu ngi xam li ne seen xalif général bii di wuyoo ci turu Babacar Sy Mansour dafa war a amal ab jéen ba juróom-ñeent waxtu jotee ci ngoon mu amal ab sotti wax bu baax a baax ci wàllum umra bi ak julliti nan lañ war a comporté woo ci bésu tamxarit bi buñ fa jógee nag daal di jàll ci wàllu jàng ak jàngale suñu njiitum réew di Macky Sall mi ngi xam ni am na ab mbégte ak bànneex bu baax a baax ci seex yi nga xamante ni ñoo am seen bac tolluñu lu dul si atub fukki at ak ñett dëkkee fële ca yëmbal doon jàngee ci école buñ naan El Hadji Ibrahima Diop fële ca yëmbal suñu njiitu réew nag di Macky Sall mi ngi xam le ni seex yooyee ku ci nekk dina am benn bursu gannaaw bam ci waxtaanee ak jëwriñ di ñu dénk wàllu jàng ak jàngale fii ci suñu réew. bu ñu fa jógee dañuy jàll ci xibaaru tàggat yaram ñu koy dooree ak CAF 2021 bi gannaaw ba ñu defee ab tirage démb ci ngoon lii dee di CAF bi waa CAF ñu ngi ñuy xamal ni gannaaw tirage yooyee compétition ren yi dina metti lool ndax kii lee di Zimbabwe dafa jotoon a ñamanteeg Sénégal ba daal di koy daan ñaari but ci dara ca atub 2017 bu ñu fàttalikoo bu baax a baax gannaaw loolu nag ci la gaynde yi sukkandiku daal di wax seenee jàkkaarloo waat ak ñi lee di waa Zimbabwe lundi 13h incha allah daal di farwaat bu baax a baax muy amee nag fële ca Bafoussam fa lay jaaree nag daal di leen jox lii lee di tirage bi ak kañ la ñu war a jouer match yooyee incha allah ñu koy amal dimanche 9 janvier 2022 bu ñeenti waxtu jotee ki lee di Cameroun ak Burkina Faso ñooy jàmmarloo bu juróom-ñetti waxtu jotee Éthiopie ak Cap-Vert ca lundi ba mu nekk 10 janvier 2022 bu benn waxtu jotee ca Bafoussam Sénégal ak Zimbabwe ñi ci topp nekk Guinée ak Malawi gannaaw loolu Maroc ak Ghana aussi dinañ jàkkaarloo ñi koy jeexal nag daal di nekk waa Comares ak waa Gabon ca mardi ba mu nekk 11 janvier 2022 bu benn waxtu jotee ñii leen di Algérie ak Sierra Leone ñooy jàkkaarloo bu ñeenti waxtu jotee garalu Soudan ak Guinée Bissau ñooy jàmmarloo ca mercredi ba nag mu daal di nekk 12 janvier 2022 ci benn waxtu fële ca Limbe Puniche ak Mali ñooy jàkkaarloo ñeent waxtu ci ngoon Mauritanie ak Gambie juróom-ñaari waxtu ci ngoon Guinée équatoriale ak Côte d'Ivoire looloo nekkoon ci xibaaru tàggat yaram. loolu nag ma jox leen xibaaru bitim réew yi nag ñu ngi koy amalee fële ca Burkina Faso ñuy wax ci faat bakkan ba ñu faatoon bakkan kële di Thomas Sankara le 15 octobre de 1987 ña faatoon seen bakkan nag ba léegi nii xaaroon nañ bu baax a baax li lee di àtte bi ba tax na nag ñu ngi soog a jàpp bés pour àtte bi ñu daal di koy jàpp le 11 octobre 2021 bi bu ñu sukkandikoo ci kenn ci avocat yi nag mu ngi xam ni du ndam kese la ñu jublu ci àtte bi waaye nag dina tax képp kuy yeewoo Burkina Faso xam bu baax a baax fi nga di féetee ci ñaawteef bi lee ñu jàll nag ci ñaawteef ba amoon fële ca Niger moo xam naa sax mooy mujjee nekk xibaar yi mujj ci li lee di xibaaru ndam yi ñu ñuy xamal ne lu toll ci 37 doomu aadama la ñu rey fële ca Niger ndaxte gannaaw loolu ay góor yoo xamante ni dañoo nekkoon ci moto ñoo ko fa amal lundi bi ñu génn 16 août bi passé mu nekk ca village bu ñuy tuddee Daaray Dey fële ca région bu Niger 37 yooyu ñu rey sax nag ñeenti jigéen la ak fukk ak ñetti ndaw ñuy xamle na nag ni ñaawteef yi du lu bees fële ca Niger ndaxte weer yi ñu génn rek ñi leen di jihadistes yi jëf nañ ni ab taxaw seetlu bu baax a baax bu gannaaw ba ñu sukkandikoo ci ñenn ñi fa dëkk xamle nañ ni ñi def ñaawteef yi lee dañoo ñëw bu baax a baax ci ndaw ñi rek daal di taal tàkk-tàkk bi mu daal dina jëppee seen kaw mbokk yi li lañ leen andiloon ci xibaar ak ci di leen jox dig daje suba incha allah.